axawsu billahi min asseytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. lii ab bataaxal la bu sëriñ Tuubaa masa bind benn taalibeem bu tudd soxna Penda Diop di soxna si baayam bu ndaw. ci biir ndénkaan bu am solo boobu ñu gën koo xame ci jawaabu soxna Penda Diop, sëriñ baa ngi ciy digal lii soxna si ak bépp soxna murit ak bopp jullit bu jigéen. mu ne man sëriñ Tuubaa mi jaam bu xeebu tey sàkku am ngërëmal yàlla ak ab yonenteem te di yaakaar ci ñoom ñu nangul ko ay jëfam, maa ngi dénk lii soxna Penda Diop di sama taalibe tey soxna ci sama baay yi tax. yàlla nañu yàlla jéggal te jéggal ko te boole ñu faral bépp bàkkaar ak matadi. maa ngi lay digal yow soxna si nga góorgóorlu ci muñ ak ragal yàlla sa boroom ci lu nëbbu ak lu feeñ. soo ko defee day yàlla dina la jéggal ëllëg. na nga sax ci tuubal yàlla saa su nekk ak farlu ci def lu baax, kon bul jeng mukk jëm ci leneen lu dul ak njub. na nga sax ci nangoo wéet ngir jaamu sa boroom. looy def dee ko def ci sutura te del suufeel sa kàddu saa yooyu wax. su ko defee day yàlla dina la gërëm. yow soxna Penda, li la dese ci sa giir dund bul jugati mukk jëm ci loo xam ne leeru la ni dagan na ci lislaam. del moytu bu baax jëw ak rëy, del saxoo noppi ak muñ. del moytu bu baax wax lu amul ngistal wala bëgg a siiw. na nga moytu naw sa jëf wala di bañanteeg sa moroomu mbindeef. na nga sax ci dëggu ak sellal, del farlu ci laabiir ak dimbali jaam ñi. soo ko defee day sunu boroom dina la defal ay may ak i jagle. bul xalaat mukk topp sa boroom ci lu àndul ak topp sa ndigalul boroom kër bu ragal yàlla boobu. ndax xamal ni kat jihaadu soxna ci yoonu yàlla mooy farlu ci topp ndigalul boroom këram. looloo waral saa yu boroom kër gërëmee soxnaam sunu boroom daldi gërëm soxna soosu te dina ko defaral ay xéewal. waaye su fekkee boroom kër gërëmul soxnaam, soxna soosu na xam ne sunu boroom du ko mës a gërëm. maa ngi lay xamal ni lépp lu nit mën a def te jëmmi yàlla rekk taxul, jëfam jooju sànku na te perte na ko. te na la wóor ne kenn du mën a mucc ëllëg ci mbugalu sunu boroom li fekk bàyyiwul ñeenti mbir yi, te mooy wax lu dul dëgg, rëy, nay ci sa alal, ñaaw njort ci sa moroom ak ci sa boroom. wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.